بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا قيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا وجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا فيغفر له ما تقدم من ذنبه. mbokki waqul jaa al xaq ñu ngi leen di ziyaara bu baax dellusiwaat nañu ci suñu beneen jotaay ci tafsir bi ñu tàmbale woon ci koor gi ci jotaay tey mooy ñaareelu jotaay ci surat Taaha. tey nag tafsir la wante nettali qissa la donte qissa bi nettali woon nañ ko te mooy qissat yonent yàlla Muusa moo tax tafsir alquran dafay méngoog léeg-léeg qissa ndaxte alquran bokk na ci ay élément bokk na ci ñu ko composé ñu ko maanaam ni mu wàcce bokk ni ko yàlla tege ni mu ko tege bokk na ci nettali ñu ay xew-xew yu passé. tey nag yàlla dafa ni ci suurat Taaha wa hal ataaka xadiisu Muusa wa hal ataaka xadiisu Muusa yàlla bu bëggee nettali yonent bi ab mbir moo xam muy qissa moo xam muy ab xew-xew bu nar a xew bu mu koy wax qissa mooy comme bii qissat yonent yàlla Muusa ak Ibrahim hal ataaka xadiisu dayfi Ibrahima mukramin bu dee lu nar a xew lu ci mel ne hal ataaka xadiisul gaasiya wujuhun yawma idin xaasiatun aamilatun naasiba koo xam ne loolu ñëwagul kon loolu la maanaam est-ce que xew-xew Muusa dikke na la maanaam est-ce que xew-xew Muusa dikk na est-ce que xam nga ci dara kon yàlla mi ngi commencé ak ñun ci nettali ñu commencement waxyu ak wax ak Muusa bi mu wax ak Muusa loolu kañ la gannaaw ba nga xamee ni Muusa matal na la nga xam ni moom la digaale woon ak góor gu baax googee nekkoon Madiyan te mooy te mujj nekk goroom bam ko waxee ni ko uridu an unkixaka ixda bnatayya haatayni ala an tajurani samaniya xijaj fa in atmamta ashran fa min indik maanaam dama bëgg nga liggéeyal ma te mooy sàmm jur googu nga defal ma ko juróom-ñetti at nga may liggéeyal loolu nag bu ko defee man ma may la sama doom benn ci sama doom yi bu fekkente ne nag mat na fukki at loolu moom ci yow la loolu sa cawarte la wante boroom xam-xam yi nee nañ mat na fukki at ñoom Ibn Abbas ci mufassiru as-saxaaba ñoom nee loolu fukki at maanaam mat na fukki at lu tax ndaxte yonent boo ni ko bii ak bii loo ko tànn loolu nekk day xool la ci gën comme nee na ko fa in atmamta ashran fa min indik kon góor googu bu sañoon Muusa maanaam matal ko matal dig boobu muy fukki at kon Muusa matal na fukki at boobu ba nga xamee ni Muusa jeexal na jeex na jël na soxnaam fekk am na ñu ni
am na ñu ni am na ci ay doom wante doomi yonent yàlla Musa indeesu ko ci xissa indeesu ko ci taarix ñu ni kii doomu yonent yàlla Musa la déedéet loolu indiwuñ ko indiwuñ doomu Isa comme niñ indee doomu Ibrahim Ismail Ishaq ak sëtu Ibrahim comme niñ ko indee noonu indeewuñ ko doomu yonent yàlla Musa ak sëtam wante daal ànd naag waa këram moo xam ay doom lañ waa këram soxnaam ak keneen lu soxnaam kooku nag mën naa nekk doomam mën naa nekk doomam en tout cas ñooñu waa këram lañ léegi nag ñuy dem Égypte ndaxte Moussa bul fàtte ni Madiyen dëkku fa dafaa demoon rek ngir ferlu ji maanaam ngir xettali ko léegi nag am na ko xettali góor ga accueillir na ko ba liggéeyloo ko ba may ko doomam kon léegi nag mën naa daal di dellu dëkkam surtout nag nga xam ni mbir mi fukki at kon fàtte nañ ko Moussa nag di dem ba yàgg rek mu daal di maanaam heure guddi ba pare liw heure guddi liw amuñu lu ñu niitoo amuñu lu ñu jaar maanaam lu ñu loo xam ni mën nañ ko sol ba xaw a nugg wante sedd na lëndëm na ñuy dox di dox ba yàgg rek Moussa daldi am lum gis mooy lu mu wettalikoo xam nga gis gi dafa gis xam nga heure guddi bu nit ki dee dox ci xaaju guddi moom dong liw xiif ngelaw heure xaaju guddi mu jëkk ba yàgg rek sut nag jamonoy arab ya jëkk ba yàgg rek gis safara suy tàkk mu am ku ca toog di jaaw xam nga ci sax danga naan alhamdulilah am na kee toog di jaaro moom kon léegi kon fii moom ab dëkk la kon xam naa kii toog di jaaro am na lum lekk am na lum jaaroo am na ko day daal di wéttali ko ci saas moo tax yàlla ni aanasa am na nee na raa wante Moussa bi ñoo dafa ni inni aanastu naaran aanasa wax na ko ci suratul qasas yàlla dafa ni aanasa falamma qada Moussa al ajala wa saara bi ahlihi aanasa min janibi tuuri naaran ci surat Taha fii yàlla dafa ni iz raa ba mu gisee waaye lépp gis la wante aanasa gi dañ ciy déggaale ni Moussa gis gi mu ko gis kon am na wéttaliku bu ci am yemul ci gis rek mais gis gi xol bi léegi sedd na xel mi dal na loolu nag yàlla daf ko commencé ak dalal xelam xam nga bu jëkkoon ba yàgg rek daal di dégg waxu borom bi loolu mën naa du ko attan wante mu daal di wettali koo gis loo xam ni dafa yaakaar ni safara la yàlla ni izraa naaran keroog ba mu gisee safara lam gis nag maanaam Moussa safara la gis ci Moussa lim gis safara la wante nekkul safara suy tàng moo tax ñu ne safara yi ñett la safara soo xam dafa tàng am tàkk-tàkk mooy suñ safara yi ak safara soo xam ne dafa tàng te amul tàkk-tàkk lu mel ne jahannam amul tàkk-tàkk dafa tàng yàlla na ci yàlla musal ak safara soo xam ni
dafa am tàkk-tàkk te tàngul mooy safara si Moussa gisoon moo tax ni israa naaran ndaxte Moussa ci moom safara la gis waaye ba mu ñëwee ba agsi xam na lim gis du safara yàlla daf ko koy wétti maanaam yàlla daf ko koo jox ngir xel mi dal fa qaala li ahlihi ba mu gisee safara sa mu wax aw ñooñam ñamu àndaloon soxnaam bokk na ci mu ni leen yéen imkusu maanaam xaar leen ma fii maanaam yéen sax leen fii toog leen fii xaar ma seeti safara fee bu ma demee bu ma fa gisee mattu bu ma mënee indi mattu safara ñëw jafal ko fii mu nekk ab taal bu ñu taal ñu jaaru ci kon nag sax leen fii xaar ma inni anastu man de gis naa naaran ak safar kon bàyyi leen mag ma dem bu ma demee laalli aatikum mën naa am bu ma demee ma dikke leen min haa ca jële ko ca safara soose bi xabasin xabas mooy mattu safara xabas mooy bant boo xam ni bantu safara la mooy te arab daf koy wax xabas daf koy wax shihaabun min naar fan la gis safara si aay saar bi indiwu ko wante ci beneen saaq suratul qasas anasa min janibi tuur safara sa mën ko gisee ci wetu montagne boobee ñuy wax tuur moo tax mu ni safara si bu ma demee ma indi ci ban loo xam ne mën naa ko cee indi aw minha bi xabasin am na ci même ci saar bi sur xasas aw jizwatin min an naar benn ma indi bant bu am safara wala ma indi fa ay xal ma am fa benn lu ma mën a def xal ay indi ma indi aw jazwatin min an naar mooy jamra jazwa mooy xal boo xam ni dafay am tàkk-tàkk wante xal boobu ñëwul ci saar bi li am mooy laalli aatikum minha bi qabasin aw ajidu ala naari hudan aw ajidu wala ma fekk ala naari ca safara sa hudan maanaam ma fekk ca safara sa koo xam ni daf may tegtal yoon bi ndax Moussa ba mu demee dafa dem ba yàgg réer ndaxte lëndëm na liw na ngelaw na xamatul ana yoon wa ba mu gisee safara si mu ni kon bàyyi bu ma demee safara si benn muy safara ma indi ñu jaaru wala ma fekk fa koo xam ni mën na maa tegtal yoon yaa ngi dégg mën na maa tegtal yoon kon léegi moom bàyyi leen ma dem bi moom du ma ci perte moom lee ma gis lee moom mbir la waaye Moussa xalaatul benn yoon ba mu demee lam fa fekk musu koo naanaale ndox musu koo xalaat leena yàlla daani falamma ataaha Moussa ne ba mu ñëwalee safara soose loolee mu jàpp ni safara la ba mu ñëwee ba jege ko Moussa daa jékk ba yàgg rek nuudiya woowees ko maanaam ñu woo ko nuudiya woowees ko daan ni yaa Moussa dafa jékk ba yàgg rek ci lëndëm gi ci sedd bi ci guddi gi jékk ba yàgg dégg am ku ni ko yow Moussa ci suuratul qasas yàlla dafa ni nuudiya min shaati'i alwaadi al aymani fi lbuqaati almubarakati min alshajarati an ya Moussa subhanallah ci suuratul qasas yàlla dafa faram-fàcce lool préciser
place bi nga xam ne exact fa la Moussa fa la yàlla waxee yonent yàlla Moussa xam nga ci suurat Taaha da ngay dégg fala ma ataha rek jeex na ci fan suurat Taaha leeral gi am ci suurat Qasas ci wàllu Moussa exact ban place la yàlla waxee moom loolu moom doo gis ci suurat Taaha moo tax alquran lenn li day firi lenn li moo tax Ibnu Kasir daal di jël boobu mën hëj moom day firi alquran ci alquran ci hadis alquran ci waxu saxaabi Ibnu Kasir loolu mooy mën hëjam ci tafsir te mën hëj boobu mooy mën hëj bi gën a mucc bi gën a dal xel mooy mën hëj bi gën a dal xel ci mën hëj léegi Moussa jékk weer dégg ñu ko yaa Moussa inni ana rabbuk kon Moussa na xam ne mbir mi dootul mbiru safara déedéet inni ana rabbuka man mii maay sa boroom inni man mii ana man rabbuka sa boroom la kii wax ak yow kii wax ak yow sa boroom la ah foofu nag foofu mbir la de yàlla ni ko faxla na alayka summil sa ñaari dàll innaka bilwaadi almuqaddas allahu akbar innaka bilwaadi almuqaddas yaa ngi ci xur wu ñu sellal xur woowu nu mu tudd Tuwaa la tudd Tuwaa min beneen faar min jaanibi tuuri naaran tuur mooy montagne boo xam dafa sax ay garab Tuwaa mooy turu xur wi yow yaa ngi ci xur wu ñu sellal kon nag summil say daal ñu ni dàll yi li tax yàlla ni ko summil say dàll ndaxte dàll yi liñ ko defare dàll yi deru mbaam la maanaam deru mbaam la loolu nag ku ci mel ne ñoom maanaam saxaaba yi taabii yéen taabii ñoom ñoo ko wax daal ni deru mbaam la woon kon te deru mbaam sellul Ali ibn Abi Talib loolu la wax Abu Dar Abu Ayyub al Ansari ak ñeneen ala kulli xaal yàlla ñu ne ko summil say daal am ñu ni déedéet yàlla dafa ne ko summil say daal ngir màggal barab bi ngir màggal barab bi comme ni ñuy waxee nit ki rek summil say daal booy dugg ci gaaba booy dugg ci xaram bi da nga summil say daal comme yu mel noonu innaka bil waadi al muqaddasi tuwa kon nag léegi innaka bil waadi maanaam ñi wax ni ngir màggal barab bi wax jooju moo gën a jege aay bi ndax yàlla dafa ni innaka baatu innaka xama newul wa innaka dañu ko innaka amul waaw loolu la balaaxa di tudde shibhu kamal litisal innaka bil waadi lu tax ndaxte yaa ngi ci xur wu ñu sellal xur woowu na mooy Tuwaa loolu moo tax nga war a sumi sa daal yi kon ay deru mbaama yooyu comme maanaam ki wax ni ngir màggal buqaa bi barab bi wax jooju moo gën a jegeeg li aaye bi ni aaye bi ñëwee ci siyaaq bi wa ana ixtartuka wa ana man de ixtartuka tànn naa la suratul Araf yàlla dafa ni inni stafaytuka ala nnaasi bi risalaati wa bi kalaami bi risalaati wa bi kalaami
inni stafaytuka surat Taha yàlla ni ko wa ana axtartu effectivement yàlla moo tànn Moussa subhanahu wa taala mu gën ci yonenti bani Israil maanaam yonenti bani Israil yépp Moussa moo ci gën moo tax yàlla ni ko ixtartuk beneen faar yàlla ni ko inni stafaytuka ala naasi maanaam ala naafi zamanik maanaam nitu sa jamono yaa ci gën wa ana axtartu ko kon nag fastami déglul bu baax lima yuuxa li ñu lay waxyu ay lima yuuxa ilayka li ñuy waxyu mu jëm ci yow déglu ko bu baax a baax moo tax xoola yàlla lu mu jëkk a wax yu yonent Yàlla Musaa wax yu bi jëkk a dugg ci moom mooy innani ana allahu la ilaha illa ana faabudni wa aqimi salata li zikri yonent bu yàlla yónni la ilaha illa allah mooy sa base yàlla wax na ko ci alquran yàlla nee na wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun moo tax yàlla li mu jëkk déglul Moussa déglul liñ lay wax mooy lan mooy yàlla ni inna nii man mii ana man allahu akbar moo tax allahu kenn mënu ko tudd ku dul yàlla kenn benn amul kenn nit benn lu nit bon lu nit rëy mënut a wax ni allah man maay allah mënut a nekk mënut a nekk de mukk ci àdduna bi moo tax abdullahi wala fi buñ koy yàq dañuy dem ba diddi abdu bi di wax laay ana laay kaay laay jóob ana laay rek ngay dégg wante doo dégg allah nag du dara baatu laay du dara laay moom du tus du dara waaye allahu kooku moom làmmiñ moom du ko wax mukk di ko jëme ci keneen ku dul yàlla mënuta nekk moo tax yàlla ni inna nii ana allah maanaam yàlla xool ni mu ko feddale inna nii ana indi beneen damiru tawkid ana allah laa ilaha illa ana amul benn yàllay dëgg amul budul man kon nag Moussa faabudu nii jaamu ma wa aqimi salaata te nga taxawal julli li zikri ngir tudduma maanaam dana firi ngir tudduma dana firi boo ma fàttali ko maanaam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni ida raqada ahadukum an alsalati aw gafala anha falyusalliha ida dakaraha fa inna allaha taala qaal wa aqimi salata li dikri koo xam dafa nelaw wala mu fàttee julli na julli bu ko fàttalikoo ndax yàlla nee na wa aqimi salata li dikri mooy lan jullil gannaaw boo ma fàttalikoo boo fàttalikoo da ngaa war a julli dana fi aqimi salata li dikri ay aqimi salata li tadkurani laam bi mën naa nekk laamu taalil laam bi mën naa nekk laamu bi maanaa baada nee naa maani laam léeg-léeg dafa ñëw nekk bi maanaa baada xam nga aqimi salata li zikri bu fekkente li zikri boo ma fàttalikoo kon li zikri gannaaw ba nga fàttalikoo boo ma fàttalikoo rek fàttaliko da ngaa war a jug demal nga moo tax yonent bi ni ku fàttali koo xam ne da ngaa nelaw wala nga fàttali julli am na benn xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari Muslim yonent bi xadis Anas la yonent bi ni man naama an salatin aw nasiyaha fa kafaratuha an yusalliha ida zakaraha la kafarata laha illa dalik ku nelaw benn julli bàyyi julli ndax nelaw wala mu fàtte woon ko loolu la koy far mooy bu ko fàttalikoo na julli
mu jeex amul beneen kafaara muy def ndax da koo fàttewoo yàlla nee na wa aqimi salaata li zikri inna saa aatiyatun akaadu uxfiha maanaam inna saata aatiyatun na nga jaamul yàlla del julli de te xam ne del julli de lu tax àllaaxiraa ngi ñëw àllaaxira luy ñëw la comme nag yawmal qiyaamate luy taxaw la yow jaamul yàlla bu fekkee da ngaa bëgg mucc ëllëg jullil julli gu sell ku bëgg mucc ëllëg julli moom ku ko deful ku nekk ëllëg yawmal qiyaamati kenn mënu laa muccal kenn mënu laa ram nit nag julli ku ko deful yawmal qiyaamati kenn mënu laa tee dem safaram jëru sax laaj ñàkk julli moom ku ko wa aqimi salata li dikri inna saata aatiya yow nga toog duma julli déedéet ñàkk julli kay moom xuus ci kambi safara la te yëgoo ko loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal inna saata aatiyatun saa de yawma alqiyama luy taxaw la de waaw as-saatu waxtu woowee luy taxaw la de luy ñëw la yàlla nee na dama koo nëbbu ba akaadu uxfiha xaw naa koo nëbbu sax xaw naa koo nëbbu sax sam bopp ndax bañ koo waxe maanaam ndax nëbbu gi mu nëbbu akaadu uxfi moo tax Ibn Abbas daana jàng akaadu uxfiha min nafsi maanaam Ibn Abbas ci kaaña ci mushafam akaadu uxfiha min nafsi xaw naa koo nëbbu même ibn Abdullah ibn Mas'ud tamit ci mushafam da ngay dégg da ngay gis akaadu uxfiha min nafsi xaw naa koo nëbbu sa bopp kon yàlla rek moo ko xam boo boobaa nag li tujza nag yàlla dafay taxawal yawma qiyaamati ngir lan li tujza ngir ñu fay kullu nafsin bakkan bu ne kullu nafsin bakkan bu ne ngir ñu fay ko luñ koy fay bima tasaa la nga xamoon ni la nga xam ni moom la nekkoon la nga xam ni moom lay dox di ko def li muy def nii bakkan bi li muy dox di ko liggéey moo xam muy lu baax moo xam muy lu bon dañ ko koy fay yawmal qiyaama moo tax li yajzi allahu kulla nafsin ma kasabat inna allaha sari'ul xisaab waaw yàlla nee na wattaqu yawman turja'una fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun waaw li tujza kullu nafsin bima tas'a yàlla nee na innama tujzawna ma kuntum ta'malun fala yasuddannak yàllaa ngi wax ak yonent yàlla Muhammad ni ko nag fala yasuddannaka bu mu la gàllankoor mukk man koo xam ne laa yuminu biha maanaam ku gëmul yawmal qiyaamati googi bu mu la gàllankoor mukk ba nga koy ñàkk gëm bu mu la gàllankoor mukk ba ngay def lu neexul yàlla bu mu la gàllankoor ci dara koo xam ni wattabaa maanaam gëmu ko wattabaa dafa topp hawaahu bànneexam benn waaye bu topp bànneexam
gëmul yàlla gëmul dara kooku bu mu la gàllankoor mukk ngay gëm ngay ñàkk gëm yowmal qiyaama wala ngay gëm leen lu dul yàlla bul ko nangu mukk bu ko defee fa tardaa nag nga daal di nga daal di tarxiis nag daal di alku fa tardaa nga daal di alku nag kon nag fexeel ba loolu moom boobu la dal mukk lii yàlla yonent bi la ko wax sallallahu alayhi wa sallam léegi nag loolu nag ñun ñëpp dañuy dugg ci aaya bi bépp jullit yàlla maa naan ko fala yasuddannaka anha man laa yuminu biha wattabaa hawaahu fa tarda moo tax benn shaa'ir nee na ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxabil arda fa tarda maa arradi léegi ñëwaatal yàlla di ñëwaatal ñun ci Moussa léegi bi yent yàlla Moussa ñëwee yàlla ni waaw wa ma tilka bi yaminika ya Moussa yow Moussa lan moo nekk sa ndeyjoor loolu mufassiru ni am na ñoo xam ne nag yàlla da koo wax ngir ak wéttaliku ci Moussa maanaam ngir Moussa wéttaliku yaa ngi dégg ngir Moussa wéttaliku ndax yàlla bu jëkk bu ko waxee directement rek sànnil na ci sa ndeyjoor loolu xëy na Moussa am tiitaange ndaxte la muy gis après mooy lan mooy yat wi day soppaliku jaan léegi yàlla jëkk ko wax ni ko lan moo nekk sa ndeyjoor yàlla gën a xam li nekk ci ndeyjooru Moussa wa ma tilka bi yaminika ya Moussa loolu ci sa ndeyjoor yow Moussa lan la qaala hiya asaaya qaala Moussa daan hiya asaaya waa lii de sama yat la waaye xam nga moon na ni asaaya rek daa di yam foofu waaye Moussa dafa yokk wax ji ndax ki muy waxal yàlla di wax ak moom bànneex bi Moussa di yëg kon maanaam yàlla subhanahu wa taala mooy wax ak yow ci àddina bi rek walillahi masalul aala ci àddina bi rek ci àddina bi ci ñun suñu jëflante ci mbindee fii àddina bu ñàkk solo bi nit ñi nga xam ne tekkiwuñu dara duñu dara bu la président woowoon tey di wax ak yow boo sañoon président day toog bu la président laajee benn mbir donc da nga ko nett da nga ko tontu ba tontuwaat ko tontu ko so lu mu la laajul Moussa kii wax ak moom mooy borom bi subhanahu wa taala yàlla fa ni ko lu ne ci sa xam nga tontu la moo doon sama yet mu jeex wante Moussa ni ko asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ganami tegal ko ni ko waliya fiha maarib uxra Moussa loolu lépp laaj ñu ko di lu néewuñu ko looy def ci maanaam lan ngay doyee li nekk ci sa ndeyjoor loolu waxuñu ko de yàlla dafa ne ko lu nekk ci sa ndeyjoor mu ne ko sama yat dama ci sukkandiku atawakkau alayha wa ahussu biha ala ganami dama ciy gësamal sama jur gi may sàmm dama di gësamal bu ko defee leen gësamal garab gi bu ko fay xobu garab yi wadd ak meññant ma ñuy lekk waliya fiha am naa ci maaribu uxra yeneeni intérêt yeneeni njëriñ yoo xam ni yeneen i aajo mu mel ne foofu sax daa ba yàlla ni ko aajo yi yan aajo la léegi nag yàlla loolu daf ko doon commencé rek daf ko doon commencé rek yàlla ni ko alqiha kon sànni ko qaala alqiha ya Moussa yow Moussa sànnil yadi
fa alqaaha Moussa sànni ko rek fa ida hiya ci mbetteel moom yat wi rek xayyatu mu nekk ab ñàngoor boo xam ni ñàngooru dëgg la bokkul ak ñàngooru njabar de déedéet du ñàngooru njabar de jaan juy moo tax ñu ni lu dund loo xam ni amul ndey amul baay amul dara loo xam ni amul ndey amul baay kenn juru ko jurul kenn nit nag te loolu am mbindeef la ñu ni mooy yettu yonent yàlla Moussa ba ndaxte yonent yàlla Moussa ba jaan la joo xam ni comme yeneen jaan yi ba ko yonent yàlla Moussa sànne jaan la ju dëggu jaan dëgg la jaan jooju amul ndey amul baay amul dara am mbindeef la moo tax yaa ne fa ida hiya xayyatu yàlla néewul kal xayyati de néewul mu mel la jaan déedéet jaan la tasaa di dox qaala yàlla ni ko xudha léegi nag téye ko dafa am lu ko yàlla maanaam Moussa dafay entraîné day répété dafa am lu muy dafa am benn répétition bu ko yàlla defal léegi dafa am lu muy entraîné ndax daa am fu mu war a jëm te fa mu war a jëm lii dafa war a def qaala xudha yàlla ni ko jël ko wala taxaf bul ragal de sanuiduha dinañ ko delloo siirataha al ula maanaam yet wa nga sànni woon danañ ko dañ ko delloowaat mu nekk aw yet jël ko téye ko maanaam boo koy jàpp rek dinaa ko delloowaat mu nekk aw yet qaala xudha wala taxaf sanuiduha siirataha al ula foofu lañ koy yemale tafsir bi insha allah bu subaa ñu continuer qissata yonent yàlla Moussa bi ak Moussa fan la mujjee ak yatam ak nan la mujjee ak borom subhanahu wa taala ci yatam boobu mu doon sànni foofu lañ koy yemale wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh